mbokk yi asalaamaaleykum tey jii nag ñoo ngi fii ci liggéey bi nga xamante ni waa daayira Massalikul Jinaan bu Daaru Saam am nañ ko di ko taxaw mu mel ni am nañ ci kaddu gi Serigne Amsa Fall Serigne Bara Mariam Soxna Jaara ñu yëkkati ay kaddu ngir kaddu daayira bi waaye ngir kaddu Serigne si ngir kaddu mbooleem soxna yi li nga gis nag mooy liggéey bi nga xamante ni amal nañ ko fii ci barab bu sell bi di Daaru Saam ngir wàccaay ziar Daaru Saam bi mu mel ni daayira Massalikul Jinaan lim ci jublu rek mooy ganni Cheikh Massamba Diop Sam buñ dikkee am fa nu nekk loolu waral ñoo ngi soññ mbooleem njabootu borom Daaru Saam di soññ mbooleem taalibe yi ku ci nekk liñ ci mën a jàppe ci wàllu radu ci wàllu buret ci wàllu li nga xam ne mooy gopp ak jaasi ak xepp ngir ñu jàppale ne liggéey bi ñu ñoŋal dëkk bi ba mu ñoŋ mu mel ni dañoo bëgg daal dëkkub Cheikh Massamba Diop Sam bi ñu setal ko moom set ba ñi nga xam tey mooy taalibe yi buñ dikkee ci dëkk bi am fa nu jaar te dégg di leen jëm xaaxaam di leen jëm tey jii nag ñu àndoon ak yéen ci seen bi di Gueweul Ndongo TV ngir di leen ko dëgtal li ci jublu mooy nit ñi xam ni dëkkub Cheikh Massamba Diop Sam bi kat ñi fi nekk ñoom ci li leen seen i maam di jëwoon li leen seen maam defoon mooy defal dëkk bi jàng ak jàngale ak yare kon mbokk yi tey lii leen jëlale woon ci li nga xam ne mooy mbuum mi nga xam ne moo amoon fii ci Daaru Saam incha allahu rabbi dina leen indi léegi kàddu yi nga xam ne nii Serigne Amsa Fall yëkkati na ko di bokk ci jëwriñu daara Massalikul Jinaan Serigne Bara Mariam Soxna Jaara incha allahu rabbi kon mbokk yi jaa ngi def. waaw ñoo ngi fii ci liggéey bi ànd ak waa daara Massalikul Jinaan ci ni leen koy defee dimanche bu nekk waaye tey dañ cee yokkaat alxames ngir bëgg dëkk bi gën a set gën a ñoŋ soo ba léegi nag ñoo ngi fi instant yi ñoo ngi nii ci xàll wi jëm Saam ngir setal ko ngir bu ganu Cheikh Massamba Diop Sam dikki am fa nu jaar dañ koy bay ba mu set ñu lay ko waaw ñoo ngi ci liggéey bi jëwriñu daara Massalikul Jinaan kii daaj moo nga noonu de mbokk yi day di jébbal kàddu gi Serigne Bara moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam bokk ci njabootu Cheikh Massamba Diop Sam ginnaaw bu ñu nuyoo di la jaajëfal bu baax di la sant ak ñaanal ñu bëggoon rek say kàddu ci dëkk am solo bi nga xam ne mooy ñaari nit ci wàccaay ziar alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax ci liggéey bi ñu ngi sant gone yi di sant mag ñi di sant góor ñi di sant jigéen ñi seen taxawaay rafet na lool ci liggéey bi booba tey am nañ Pastef kenn du des saa su wooyee ñëpp lu ñooy génn ñëw ci liggéey bi kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te dinañ wax ni na ngeen ci continuer góorgóorlu leen ci bu baax a baax a baax gone dëkk bi de jàmbaar na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ak wér de barke Cheikh Massamba Diop Sam man yegg ca bis ba ci jàmm. xam ni waa daara Massalikul Jinaan am nañ ko ak mbooleem waa dëkk bi di ko taxaw tey jii nag bi alxames mu mel dimanche bi passé lañ ko woote woon tey ñu wootewaat ko alxames taxaw nag ak jëwriñ Soxna Jaara muy wax ci kàddu jigéen ñi nga xam tey heure bu góor ñu jigéen rek da leen a gis seen kanam yu jiitu di leen soññ di leen may ndox di leen gunge ci wàllu bale Soxna Jaara yan kàddu nga am ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam sumb nañ ko ci dëkk bi. bisimilah naaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy duyu waa daayira Massalikul Jinaan di jawriñu Serigne Amsa ak sëñ Cheikh Mbacke buñ tuddee ñoo rek mën nañu tudd nañ ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant di nuyu waa daayira bi ñëpp ak waa dëkk bi mag ak ndaw ci kilifteefu Serigne Bara mi nga xam ne ñu ngi jiitu ci kanamu xale yi di soññee ngir ñu tax a ñëwee ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dem mbégte kontaante macha allah macha allah. ci suba ba tey ñu ngi ci waar wi góor ñi jiitu di bay jigéen ñi toog ci bale ñu rafetlu ko lool comme nag dañuy diine moom set moo ci jiitu Yonent bi wax na ko sax an-nazaafatu minal iimaan set moom mi ngi bokk ci gëm yàlla maanaam loo gis rek set moo ci jiitu bu ñu defee ne sunu dëkk bu ñu ñëw di ñu wàll si set sunu dëkk set dañuy am mbégte kontaan lépp nag ñu ngi ko sante ci waa daayira bi ñoom ci seen kilifteeram nag kontaan waa sëñ Maaf ñu ngi leen di sant bu baax macha allah fi ngeen bëgg seen télé yi yegg fi yàlla nañ ko yegg ci li kaw seen yoon ci barke naam xam ne kontaan na képp koo xam ne saw ñàkk dem na ci rek ñu ngi la koy ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la ci lu kaw seen yoon ñi nga xam ne seenu ñàkk demu ci tam seenu doole dem ni moom la ñuy amal Daaru Saam ci set setal bi xam na ko njariñ ñi bu fekk sama jëmm ji mën naa ko def ñaar ngir jenn bi liggéey moromam ci da koy def kon liggéey Serigne Touba dara féetewu ko kaw te itam day loo xamee ni ñëpp de ci war taxaw ndax dëkk moom bu setee rek ñi nga xam ne dëkk bi ñoom ñoo ko setal kon noo ngi santaat yàlla ni
wax ni barkeelu ci liggéey bii te daanaa dégg ci sama sëriñ ba Cheikh Abdourahim muy wax ni koo xam ne seetal nga set bu set ci barkeelu bi nga xam ne barkeelu ko ci liggéey bii di ñaan suñu borom mu nangul ñu ko nu yàgg ko def te suñu borom nangul ñu lépp def suñu maas. waaw sëñ am sama mel ni yan kaddu ngay soññi mbokki taalib yi nga xam ne aju nañ ci kër Cheikh Massamba Diop Samb di leen soññ ci daare bi nga xam ne mooy daare Massalikul Jinaan bi nga xam ne moo jug ngir liggéey lu jëm ci dëkk bi lu mel ne gàmmo gi Laylatul Qadr ba taxawaay yu am solo yi xam ne nii ñoo ngi koy taxaw ci bërëb bu sell bi. jërëjëf sëñ Mass waaw daay lu am solo lool ci dëkk bi xonaan ñu woon a ñàkk ndax daayira am solo maanaam dafay boolewaat mbooloo mi rawatina jamono ji nga xam ne ci la ci xamee ni lu gën a gaaw ci ab yar la ndax lépp li njëkk a def mooy maanaam dafay boole nit ñi ñu bennoo te nit ñi bu see benn rek lépp luñ song dañ koy mën a daan te daayira bi taxawaayam ci dëkk bi yëmu rek ci bis yu mel nii waaye lu mel ni Laylatul Qadr lu mel ni gàmmu daayira di amee walo nga xam ne tey jii day liggéey boo xam ni kenn rek ñu ngi tëb def ko yow doog kon lay dimbali daayira bi mooy booloo bi nga xam ni booloo dañ ko ngir mbooloo mooy tax lu mel ni ñu mën ko àttul ndax tey jii bu fekkee def ngir def ko du jàpp te boo wax mu jàpp daayira bi te xam ni ñoom rek nekkal bu xool ni daayira bi kii moo ko jiite wala kee bokk rek ñu bokku ci nan xam ni daayira bi ñëpp la fi nekk njaboot Sëriñ Massamba Samb yëpp ñu jàpp ci kenn ku ne rek loo man loo yaakaar ko defee daayira bi ndax njariñ la loo xamee si ni maanaam fii ba suñu sët daf ñuy topp kon nit ñëpp jàpp kenn ku ne rek loo yaakaar ne ba ci participé daayira bi gën a jëm kanam nga jàpp ci ngir ñu ànd ci liggéey Samba Diop Samb jërëjëf. ok jërëjëf sëñ Amsa Fall moom la ñu àndaloon mais xam ne moo bokk ci njiitul Massalikul Jinaan mu mel ni gis ngeen taxawaay bi nga xam ne nii am na man ko daayira Massalikul Jinaan taxaw ko ngir taxawu liggéey bi nga xam ne mooy dëkk bi dégg ngeen nag kàddu yi sëñ Amsa Fall ruusal waaye kàddu yi ëpp mooy kàddu yi soññee kon moo ngi soññ mboolem njabootu borom Daaru Samb gépp ñu jàppaat ci daayira Massalikul Jinaan ndax daayira Massalikul Jinaan bokk na ci keneen yi nga xam ne mooy keneen Cheikh Massamba Diop Samb fii ci dëkk kon mbokk yi ñu àndaat